Barthélemy Dias ne goney Ndakaaru ñoo def kuréel wër ko tuddee kuréel googu touche pas à mon maire. Ndella Madior Diouf dal ne dana def grève fin ndax dafa bëgg ñu teel koo àtte ndax moom daa soxla liberté. Birame Souleye di ñu xibaar ne kon 2025 bi bu ànd ak dogalu yàlla buñ ca yeggee réewum Sénégal dinañ mën a raffineel suñ bopp ci pétrole lu war a tolloog 100 000 barils par jour loolu day ngëneel la. monsieur Sarré mi ñu dénk porte-parole lu gouvernement bu Sénégal nee na waxi Cheikh Oumar Diagne ji moom képp moom dong la concerné gouvernement bi waxuñ li mu wax jëfuñ li mu jëf njabootu yi tirailleurs yi ñoom ñoo dajaloo ne président Diomaye ñu ngi lay ñaan nga teg Cheikh Oumar Diagne mi ay daan Sénégal kon lu war a tolloog mbaalu ko ëpp fukki junniy ndaw jël nañ gaaluloo coy ci atum 2024 musibal waa CAF lu tax ñu teg ay daan Jaraaf te équipe bu jóge woon fële Algérie ñoo def njombeli lii ab laaj la maa ko laajte ñeen doog jàmm jumaa mu barak kay maa la wax loolu